sénégalais sénégalaise mes chers compatriotes. ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen ñu ngi leen di nuyu. di wax di tey ñi ngi wax ci ki nga xam ni moom la ñu naan El Hadj Diouf. encore. El Hadj Diouf footballeur. nee na moom ak Youssou Ndour seen tur moo bëtt frontières yi ci doomu sénégalais yi. waaye El Hadj Diouf footballeur li mu wax noonu. dëgg la seen tur bëtt na frontières yi. waaye fii ci biir réew mi de bi ñu xoolee warta tëkkaleeg boppam sax Youssou Ndour parce que Youssou Ndour sax am na lu mu taxawal ay doomu sénégalais di ci liggéey. mais El Hadj Diouf yorut moom lu dul làmmiñam wu rëy mais amul lenn loo xam ni mën ngaa taxaw ne lii kat El Hadj Diouf a ko fi tabax. loolu bokk ci li tax ñu wax ne comme que turam bëtt na frontières yi gàccaam noonu lay bëttee frontières yi di dem parce que fu ñu tudd El Hadj Diouf rek dinañ ne kooku ana nu mu mujjee ak lu mu tekki ñu ne dara dafa topp ci ginnaaw koo xam ni turam rombul Fatick muy président Macky Sall di ko taggal ay maamam. kon loolu gàcce la ci moom li nga xamante ni bi moom lay wax boo seetee footballeur yi nga xamante ni bi ñoom la maaseel jamono ñoom Samuel Eto'o tey ji boo demee Cameroun am nañ loo xamante ni bi lu am solo la. El Hadj Diouf nag fi mu toll nii ginnaaw ñàkk na football ba te xam-xamam bariwut làmmiñ wu rëy la yor di fàttaliku démb te xamul ni Youssou Ndour way na ko ne ko démb wees na waaye lu jar a fàttaliku la waaye moom ni mu koy fàttalikoo moo ñaaw parce que su koy fàttaliku rek day wane ni moom moo tekki ci Sénégal te xamul ni tur kese doyut ndaxte bu tur kese doyoon tey du topp ci ginnaaw Macky Sall ak di bousculer di topp ci yenn kër yi di dem ngir sàmbay mbayaan yi kon El Hadj Diouf fi sa tur bëtt frontières yi noonu la sa gàcce di bëttee frontières yi di dem a dem sénégalais sénégalaise mes chers compatriotes jërë ngeen jëf